الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. mbokk yi ñu leen di bu baax di leen ziyaara mboolem kilifa yi fi nekk yëpp di ci jiital nag Serigne Sidi Mbacke mi nga xam moo fi teewal Serigne Saliou Mbacke mu Koda di ziyaar bu baax Serigne Abdourahmane mi nga xam ni mooy amidul kulliya di jaarale suñu ziyaar nag ci moom ku jëmale ci Serigne Mamadou Mbacke mu Koda mi nga xam ni mooy raisul jaamia di ko ñaanal yàlla fekk fanaan di ziyaar mboolem ñi fi nekk di ziyaar bu baax suñu gan bi muy professeur di docteur Mamadou Sankhare xam naa fas yéene rek tàmbalee xam na ko daanaka sax ñu bare xam naa dañuy fàttali rek waaye ñu bari xam na moom mooy kan ñu borom xam bu mag a mag mu war ñoo waxtaanal nag ci thème bu am solo muy mustaqbal taalim fi asri daka al istinai maanaam avenir njàng mi enseignement ci jamono boo xam ni dañuy ñu wax intelligence artificielle nga xam ni mbokk yi dañ ci tàbbi di ko laaj ay laaj yu bare ñu koy tontu nga xam ni am na ci ñoo xam ne jombul te dañu làq ci ngir mu yombal seen liggéey loolu yëpp jar na ñu xam nan lañ koy jëfandikoo yaa moom ñëw na ba pare xam na ni ñu ngi fi kon war na ñoo xam ne lañ koy jëfandikoo moom loolu dañu ci ñëwal incha allah taala waaye bala ñoo koo jox kàddu gi dañ koy xam ne fi ñu tàmbalee mooy ci jaar-jaaram ci wàllu jàng masaalu dëkkiraas moom mi ñuy jàng taalibe al-Qaadi Ibn al-Arabi fi madinati Tatwaan ca Maroc boobu moom fa amee shahaada thanawiya fi taalim al-asiil moom fa jógee mu dem thanawiyatul Qarawiyyin bi madinati Faas moom mi fa am baccalauréat al-mu'arraba shu'batul ulum at-tajribiyya fi taalim al-asiil mu jóge fa am shahaadatu maîtrise fi riyaadiyya di jaamiat Muhammad Xaamis Ribaat jóge fa am doctorat tafsiru taarix fi jabri di jaamiat Muhammad Xaamis Ribaat jóge fa am doctorat dawla fi jabri di jaamiat Cheikh Anta Diop Dakar kon loolu moom mooy jaar-jaar ci wàllu njàng yàlla dogal na ñu génnee mu occupé ay responsabilité ay postes yoo xamante ni occupé nañ ko ñu ñoom ay manasib académie yoo xam ni liggéey na ci jiitu mooy ustaz jaamia yi la nekk ñu ne fi'atil mumtaaza ñaara bi mu nekk raisu shu'batul riyaadiyyaat wal aalamiyyaat fi jaamiat Dakar ñetteel ba mu nekk mudir madrasa doctorat fi riyaadiyyaat wal aalamiyyaat fi jaamiat Dakar tey ñeenteel mu nekk mudir muassasatul bahth fi tadris riyadiyat wal fiziya wa technologie bi jaamiat Dakar juróomeel mu nekk munassiq al jaamia al iftiradiya al ifriqiya nekk mufattish aam muy inspecteur général fi taalim wa tadrib ba léegi nii moom la nekk tamit muassis raisul للمؤسسة الإفريقية في العلوم والرياضيات شامبو وتين ملك مؤسس مختبر الجبر والتشفير والهندسة الجبرية والتطبيقات بيعمل لك وتين occupé المنصب الإداري من مدير عام وتعليم العالي tamit am na yeneen
responsabilité yu mu jëlaat ba tey nekk raisul jamaia sénégaliya lir riyadiya maanaam mbooleem mathématicien yi nga xam ne dañoo nekk Sénégal am benn association boo xam moo leen lëkkale ñaar mu nekk عضو كامل في الأكاديمية الوطنية للعلوم والتكنولوجيا في الصناعة membre permanent la nekk foofu noonu ba tey mu nekk عضو في الجامعة العالمية للرياضيين am na tamit ay takrimaat yu bëri tashrif yi bu ko defoon yu bëree bëri yoo xam ni ci réew mi la national la ak yoo xam international la am na Wisaamul Asad bi rutbati Faris ñu ko am 2012 am na Wisaamul Istihqaq bi rutbati Dabit ñu ko am 2019 am na jaayizatu ahsan musaahamat istithnaai li tatwir riyadiyat abd al xaarit al ifriqiya jaayiza bi nag jamayatul ifriqiya moo ko jox 2022 di riyadiyat ba tey it am na tamit li ñu wooyee musaahama li tatwir riyadiyat abd al ifriqiya ak ri'ayatul musaabaqa al amma loolu 2024 la ak tamit comme ni nga ko xamee concours général vraiment 2024 dañ ko doxal mu pare ne ko mu doon kon mel na ni jaar-jaar la yoo xam ni day tegtale ki nga xam ni moom lañ bëgg a diglu tey jii ni moom ñu ko doon daal xam na ko lool te mën na ko lool te ñu koy ñaanal yàlla defal ko tawfiq incha allahu taala bu defee ñun ñëpp ñu taataan rek te jël bi ak fooy bi incha allah nga xam ne xam-xam dee fi bare kon ñoo koy ñaan bismillahi rahmani rahim waaw jërëjëf balaa maa commencé waxtaan bi nag damay commencé sant kilifa yi fi ne di commencé ci Serigne Mamour Mbacké mu mel ne teew na parce que ñu fi nekk ñëpp moom lañ fi teewal di sant tamit Serigne Samba Mbacké Mourtada moo tax mu déetul am di mu associé Azhar di dirasat islamia di sant nuyu tamit Serigne Abdourahmane Lo amee ko kuliya di sant Serigne Cheikh Mbacké Kane raisu dairati Ansaaruddin al islami di sant Serigne Ndior raisu al jami al Seyfiya di sant Serigne Cheikhna Mbacké Abdou Wadoud boole ci sant bi Serigne Mouhamad Sidi Mbacké Mourtada naib mudir al am di muassasat al Azhar al islamia di sant tamit Serigne Mourtada Mbacké Manoor Serigne Mourtada Serigne Dako Mourtada ak ñi fi teew yëpp di ay jàngalekat di ay étudiant góor ak jigéen maa ngi santaat tamit sama bopp parce que léegi pour laa ci daayira Ansaaruddin parce que tey bi soobee yàlla waxtaan bi nag dañ ma laaj ma def ko waxtaan bi weccantee xel la parce que problème ba buy ñëw kenn mënut a dogu ne nii la donc waxtaan bi waxtaante weccantee xalaat la dina wax tamit li nga xam ne moom laa ci xalaat ci loolu nag xalaat bu balaa muy neex comme li mu ko waxee moom mooy at-taalim bi asli zakaat istinaa yi donc ñetti baat yoo xam ne war na leer suñu diggante parce que ñàkk déggu bi am rek ma ñàkk déggu ci ay baat damay commencé wax man lan laay dégg ci taalim définition yi bari na mais bi nga xam ne moom la UNESCO jël am ñu ànd ak ñoo xam ne ñëpp ñoo ko bokk politique du dëkk yi samp bi donc foo leen déggee mën a taalim wala éducation loola laa ci nam dinaa joxe taarif ak zakaat istinaa yi intelligence artificielle luy dugg la taarifaat yi bare na lan mooy muus machine bu muus yooyu yëpp ay kii la ci yooyu yëpp jël naa ci benn bi nga xam ne yaakaar naa ne comité scientifique ci boobu la ñu d'accord gum ba léegi mu ngi dox boobu tamit dinaa ko définir jox taarif bi lan laa ci nam ba nga xam ne ci li may wax yëpp ba mu may sotti ba ma ne intelligence artificielle loolu laa wax laa ci nam bu ma noppee nag dinaa wax diggante
taalim naka la intelligence artificielle amee taasir ci taalim parce que dugg na ci li ñu dund yëpp fi mu nekk nii après dinaa wax ginnaaw loolu comme que duy ñëw la ñu war ko gàttandu war nañ ko waajal dinaa wax tamit ni nga xam ne noonu laa gisee leen nañ ko war a waajalee surtout nag bëgg mu nekk discours noonu bëgg naa tamit mën bu ñu koy waajal ma wax sama xalaat naka la ko Sénégal war a waajale waaw mën na taxaw mën na bañ a taxaw waaye nag xalaat la ci loolu lépp damay commencé ci benn lecture bu ma defoon bu ko defee ci ngeen di xam li may wax yépp lan mooy am taasir ci man balaa may def sama xaatima dinaa wax tamit benn xiraa bu ñu sama jàng ba ñuy xale léegi mu ngi ñëw sama xel mu wax ko comme ça dañu wax tamit xam lu tax ma jeexale sama waxtaan nii lecture bu njëkk bi mooy ba may nekk Fass je crois ay année 72-74 laa ngi woon benn article revue jamono yooyu Égypte Liban Syrie ñu ngi nekkoon tamit di am ay activités yu bare ci wàllu xam-xam daan traduire tamit livre yu bare loolu benn revue la man def naa ne revue américaine la bu ñu traduiroon ci arab ma jënd ko ci nag fii jaayee livre yooyu ñu jaar ci suuf am lu ma ci xam am lu ma ci xamul parce que booba temps maa ngi préparé sama bac et comme que revue nag booy wax mooy ne niveau bi ñu ko waxee day rëy waaye li ma ci xam ne xam naa ko te werantoo ma ci mooy muqaddima moom laa leen di wax ak portrait bi nga xam ne moo nekkoon ci kanamu revue bi muqaddima bi mooy ne da doon wax ci cybernétique jamono boobu xam-xam la buy soog a xew moo jur informatique di wax lan mooy muus machine bu muus naka lay mel ci muqaddima mu wane ne nit ci jamono dafa jënoon ay mala pour yokk doole muy ay fas ay mbaam ay ñay yu koy yenul ay lu diis bu bëggee toxu jóge ci béréb dem ci place mu di leen di jëfandikoo jamonoy dem ba ci yàgg ñu ne mala yi ne leen bàyyi mais jël ay machine nit ñi defar yi liggéey nit li mu jëkk a xalaat mu machine yoo xam ne day remplacer dooleem di dooleem mënoon a def mu defal ko machine yi tamit machine u gas la wax duñu toxal ci bërëb dem ci yeneen bërëb mais ay machine sax yu naaw mu gën a gaaw ay avion yu def nit def ko article bay wax ba léegi sama wax nit dem ba ci yàgg daal ne suñu muscle yi daal machine yi changé nañ ko waaye dañu bëgg tamit machine yi yokkal ñu yeneen machine yi yokkal ñu yaram yoo xam ne dafa sori ñu mun di ko gis ci ay télescope mel ne jege yaram yu tuuti yoo xam ne suñu bët ñu ko jox ñu utiliser ay microscope mu ñu koy wax nit dem ba ci ak daal ne xam dañu bëgg léegi machine yi daal nañu defal liggéeyu kër yëpp ba nga xam ne bu ñu soxlaa sax daal suñu télévision machine yi dañuy xool xam ko day wax day waxante moom ni ñu taalal télévision di def suñu liggéey yëpp ba léegi maa ngi ci moo ko demee place bi moo leen wax ñu ne loolu de pour mu am nag il faut que machine bi am ñu tuddee système cérébral il faut mu am nag di xalaat muus dina bàyyi garaaw danay fexe ba machine bi muus boo ko defee daal nit day nekk ci àddina liggéey muscle du ko def coono du ko def du def dara day tëdd machine bi di ko toogal ba noppi bu soxla dara boo xoolal machine bi defal ko parce que xam ne la ñuy xalaat machine yi ñooñu defal ay woy bu ko defee ñun duñu def dara loolu ci borom moo ko demee mooy nit ki mu ngi nekk di ci àddina parce que amatul coono amul dara ñu defal ko machine yi liggéeyal nit ay semaine waaye nag kuy commencé di muus lii du doole mooy ak wax bokk la sa kàr confiance da ngay mujjee xam sa bopp machine day mujjee xam ne am parce que am na machine bi liggéey te xam ne am nañu ñu ngi taal télévision mën na am mais sa kàr bu duggee ci doonte borom xam bi bari ne wax yu mën na fa am wax yu mooy xam ne am nga kii am na xam nga alaaka bi war a am sa diggante ak moom ak mala alaaka bi am relation am diggante yow sa bopp ak almuhit bi nga dund machine yi commencé am wax yu commencé xam ne kat ñu ngi liggéeyee ñoo xam ne kat liggéeyuñu ñu dajaloo def seen premier congrès
samp seen syndicat falaa yëpp parce que nag dañuy xool seen diggante nit ñi dafa la ñuy mujjee mu kat yoo xam ne li ci des ku ci nekk mën a xalaat lan mooy mujj bi mais revue ba première page bi daf ci dessiné ay nit ak ay robot donc machine yu am xare ñu bindee defaree ci presque jëmmuy nit ñu liggéey ci benn usine ba ñu génnee wàcc am ak nit yelwaankat bu nekkoon ci buntu usine bi ak yëru yu porté nit ki jëkk romb xool ko teel def machine bi jëkk romb robot bi jëkk romb xool ko romb ko ñoom tuuru mu jël loxoom dugal ci poosam jox ko dara ñu teewul nit naka ak nit nit ñëpp am waaye ku nit amatul machine bi mu ngi bëgg nit baa ngi bëgg loo nekk machine donc lii moo amoon moo koy di gouvernance maa ngi ci tëdd moo soxla mais nit ñi jamono ba xalaataat loolu parce que ba mu koy wax 72 tool bi ñu ngi donc lii tamit moo tax ba ñu ko dénkee mën naa xool comme que li ñuy wax mooy taalim muy ci gën a dem zakaaru ak sinaan ñaareelu moo bi ak alaaka ci ñaari man donc bëgguma di wax taalim kii du ko déggee nii kii du ko déggee ne leen naa jël taal ci nga xam ne ñu bari d'accord nañ ci te UNESCO d'accord bu ma ne zakaaru sinaan yi naa jël bi nga xam ne tamit borom xam ko ñu bari d'accord nañ ci joxe taal yi bu ma noppee nag dugg ci alaaka diggante ñaar yooyu dina ma yomb ba donc moo commencé ci lu may déggee ci éducation taal yi dinaa def nag ba du yàgg lool parce que bu yàgg lool bu bare dañuy takk du ci bare dinaa fexe ba bu digg doomu bu soobee yàlla alors benn bi mooy taalim moom mooy mécanisme processus yi nga xam ne danañ ko def pour di tàggat nit formation alors ba nga xam ne dañuy développer donc dañuy takkuwee faculté ci wàllu yaramam ses capacités intellectuelles ci wàllu xalaatam yooyu la ñu nam bu ñuy def nit di ko jàngal yooyu yëpp ñu développé ko ci moom encore ses capacités morales ak ay culture yi nga xam ne war na fekk alors loolu dañ ko war a may muy épanouir ci milieu bu muy nekkee fekk ci wàllu boppam dina fekk tamit mu épanouir ci wàllu société parce que nit day dund ak yeneen nit dundam tamit ak ñeneen ñi mën a neex donc bu ñuy jàngal nit mooy dañ nit ki ci boppam mën a jariñ boppam mën a jariñ fi muy dund tamit ci dund bi muy dund mu am ci bànneex pour def ko donc moom mooy tax parce que nit lu moom kenn côté social baa ngi côté moral baa ngi loolu moom moo tax éducation jóg te éducation boobu tamit mooy li nga xam ne mooy yanu lépp luy wàllu développement nit ñi seen société mënut a dox bu fekkee ne éduqué wu ñu leen du mën a dox bu fekkee ne éducation bi tamit éducation bu am efficacité dëkk yi dox yépp ñu ngi jël seen développement wéer ko ne population bi nañu jàng loolu moo taxoon mbootaayu xeet bi jël yooyu yépp wékk ko UNESCO mu yore affaire tarbiya du taalim mu amee tamit définition bi ma joxe léegi UNESCO liggéey ak banque mondiale bokk na tamit ci banque yi nga xam ne bokk na ci itteem di dimbale dëkk yi pour ñu am alal boo xam ne dina leen may ñuy mën di jàngale xale yi jàngale bu baax bu efficace ak bu am njariñ ci loolu tamit am na beneen kuréel yoo xam ne dañuy lebal dëkk yi nga xam ne amuñu doole pour xale yi lu ëpp ci xale yi mën a dem école jàng ñu yar leen donc UNESCO li mu jël mooy banque UNESCO ngi fi banque mondiale ngi ni société boobu association boo xam ne mu ngi fi ñoom ñooy jël dimbale dëkk yi pour ñu mën a dem ci kanam alors importance bi jarul du ma ci sore importance bi rek mooy le développement personnel nit ki boo jàngee rek bëgg nga sama benn étudiant mos na ñëw dinaa wax sax turam parce que bu ma dégg wax ma bu toogee mu wax
mos na ñëw fekk ku yeew wala ma toog ñetti at gisuma ko ñeenti at ma ko seeg moom benn bés ma ne ko loolu ñu def ni mu ne maa ngi jàngale bërëb sàngam ma ne ko doo ñëw nga continuer sa njàng bi muy hésité ma ne ko kaay cherché na mu ñëw ma ne ko continuer fa parce que demoon na ba am maîtrise am et puis def école normale supérieure commencé di jàngale na ay at yu bari nag mais dafa attiré sama attention parce que bokk nañu gën a xereñ ci classe am du moom rek ñu gën a xereñ te xam naa ne nawet toujours day arrivé ma ne ko wax mais continuer sa jàng mu ne ma man léegi maa ngi yàgg ci njàngale bi ci lycée bi bu ma jàngee sax ba am doctorat lan la mu war a jëriñ parce que damay plafonné parce que éducation nationale reconnaître le doctorat yooyu fi ne yem mooy nga am sa CAPES ma ne ko man day jàng ma pour am liggéey dama jàng pour xam ñaareel bi ma ne ko àddina bi yàgg sa yenn morom xam naa ne classe bi ca morom mais bu gisee nga dakk sa jàng xëy na da nga am charge sociale boo xam ne ñeneen ñi ngay jàngal amuñu ko nga ne naa ko dagg fii dimbali samay waajur loolu am nga ci samay rakk yeeg yooyu waaye àddina bi terminus amul arrêt bis moo am terminus mooy dund bi bis bi nag mën nga ko wàcc régler say problème boo noppee bis bi war a démarrer jëlaat ko nga continuer ma ne ko man ma semaine am xam-xam bu bare ni ko doctorat moo ma gënal muy liggéey ak ni ko certificat bi jàngale ak liggéey bi bokk na jàng commencé mu ñëw jàng yàlla dimbale ko mu fexe mu téye am doctorat mu jébbi école normale jël ko mu jëm mu nekk chef de département tey mu nekk directeur école normale supérieure bu Dakar dara dafa ko lu li mu yokk ci njàngam même bu toogoon liggéeyu def jàngam dina ko jariñ dina tax mu ràññee xam lu mu war a defar donc njëriñu jàng kooku duma leen ko wax parce que yéen a ngi ci ak université te xam naa bés bu nekk ñu wax leen njëriñ donc jarul ma ciy sore su may ñëwaat ok yëpp maa ko defoon ci njàngale bi ay jëriñam ak yooyu kooku te discours la ba xam ne bu fekkoon ne Sénégal bi laay waxal ci télévision kii bi leen mais ne boo toogee ak ay jàngalekat ñoo xam ne depuis bu ñu ngi ci jàngale ay étudiants yoo xam ne tey ñu ngi ci naan donc yooyu yëpp mën nga ci bañ a wax parce que quand même public bi am na yoo xam ne bu ma koy wax répétition lay doon donc fi ma war a ñëw léegi lu ñu tuddee intelligence artificielle lan la ñu war a tuddee azaka artisanal alors définition bi ñu ko joxee mooy liggéey yi ñuy def yëpp di ko jox machine ba nga xam ne ni muy liggéeyee dina wane na am na lu mu jël ci muusaayu nit muy nag mala muy machine muy dund wala du dund li dañuy tuddee intelligence artificielle gis ni moom ay mandarga yooyu mooy lan mooy ne dina jàng dina xam te dina tàmm kuy dem di jàng te boo jàngee nga xam te di nga mën a tànn mooy ne buy ne na ñaari yoon a ngi nii bee gaynde nga fa bii rek dara nekk fa nga war a décider machine bi ne bi gaynde bi nekk duma faaw fii laa aw loolu tànn ku amul ku muusul moom loolu doo ko def donc mën a tànn danay wane ne kii muus na ñaareel bi jàng dëgg la nit mën a jàng waaye du xam mu jàng parce que tamit mën nga am samara di ko jàngal dara di ko jàng dara waxtu boo ñëwee mu def sa fan machine bi na mën a jàng na mën a xam na mën a tànn ñett yi dañuy jël ne bu amee mën nañ ne machine bi muus na tey machine yu bare dañuy tànn loo am na ñoo xam sax tey dañuy tànn machine bi ngay laaj mu tànn la am nga fukki yoon waaye nangam ak nangam la ban moo ci gën machine boo ko ci dugalee rek mu génne la la jëlal bii machine léegi ñu ko commencé di corriger ay exercice danaa fi ñëw bii moo baax bii baaxul kooku yëpp day wan ne tànn na lu baax ak li nga xam ne baaxul donc ñett yi la ñu jël rek pour wane ne mandargay muus am na ci machine bi
donc loolu laajul mu dund wala muy bañ a dund. alors donc muusaay boobu ñu jox machine donc ci noonu lañ koy déggee enseignement tamit éducation noonu lañ koy déggee léegi intelligence artificielle léegi dafa am ay jeexit yu bari ci suñu dund bi bokk na ci ne ci wàllu médecine intelligence artificielle dugg na fa léegi am na machine yoo xam ne dañuy def diagnostic baraw suñu yenn médecins yi yenn feebar yoo xam ne boo waxee ne machine bi lii mooy mandara bi nga xam ne ku ko am nga feebar boo joxee ko machine bi mën na di consulter ay nit ki ci am feebar bi mu ne kii am na ko ku ko ci am mu ne kii am ko te ba ñu méngalee diggante li machine bi dox ak médecin bi nga xam ne moo ca lim di dox ku ci nekk ñaati fan nga juumaayu machine bi moo gën a néew donc mu ñu dimbale ci wàllu di diagnostic ñaareel bi machine bi am na ay jeexit ci wàllu mbéy def naa boo leen di xool télévision Chine am nañu seen robot yoo xam ne dañuy ruuj dañuy bañ lu nekk dañ koy def donc wàllu mbéy ñu ngi ciy jëriñ bu baax a baax di ci liggéey loo xam ne nit mënu ko def parce que boo booloon téeméeri nit ñi benn liggéey ñaar robot boo ko defee ñu def même liggéey ba ci waxtu bi gën a gàtt donc yooyu du lu may nekk ni ay dëkk ñu ngi koy commencé di koy def ñaareel bi ñetteel bi tamit ci liggéeyu xel yoo xam ne day am loi parce que intelligence ci affaire ordinateur yi ñaar am na yu bari nag mais ñaar nit ñu mën a dox mooy ne muus mooy nga xam loi yoo xam ne da lay permettre boo utiliser sa xel nga ne lii mooy am mu ngi mel ne lu mel ni shataranj jeu échec jeu stratégie la da nga naan damay wure ak kii pour dax ko waaye bu ma doxee fii mën a dox fii mën a dox fee mën a dox fële yooyu yëpp xelu nit mënu ko jàpp parce que éventualité yi ma am day bare bu ko defee bu ne fii lay dox bu doxee fii war naa dox fii machine bi boo ko joxee booy dox rek mu répond moo tax première machine bi ñuy defar teg intelligence ci loolu xam ay loi di ko doxal moom moo gagné woon champion du monde bu échec Kasparov nekkoon Russe gagné bu gaaw a gaaw waa xam naa ne képp kuy nit nag moom war nga téeméer parce que nit ngay faral waa gagné na ñaareelu intelligence mooy ne nit ñeneen ñu ko gisee mooy ne naka ko ci profond mooy ne xel muus mooy ne boppu machine bi da nga ci war a dugal ay information yu bare bokk la bi ma waxoon dugal ci information ba nga xam ne bu janoo dara day daal di xool ci xelam li nga ma janoon li nga dugal ci bopp yépp du ñàkk mu méngoo ceeg benn mu ne ko nii la machine yi mel noonu dina jàpp sàcc bu nit sàccee daw ñu jël ko jox ko melukaanu sàcc yépp ñu jël ay nit teg ci kawam mu ñëw ci xelam daal di waajaa ngi nii donc loolu mooy deep learning mooy ne xelu waa ji xale sax loolu dañ koy def buy mag day gis lu bare aw fu bare ak yi ñu koy nettali yooyu day dellu ci xelam soog a wàññee ko àtte bokkul ak bu njëkk bi ma waxoon nga xam ne da koy teg ci ay qawaid mantiqiya lii ma même bu bëgg suuf lii ma ko war a jox boo ne am naa ñaar dana am ñaar kay ñaar toole ñaar nga bañ ci yokk dara wala benn nga yokk ci benn jeex na budul bii nag moom li muy jël mooy ne bopp bi dañ koo ñuux lu bare moo tax machine yi dañuy am ay données yoo xam ne ay milliards de données te mën na ko traité ci ay secondes yu gaaw moo taxit boo ko tegee ci ay nit day jékki-jékki ba càgg na di ngeen ma jox de ak di may melokaan bi kii la jàpp dem donc tamit benn la moom la ñu gën a utiliser fi ñu toll nii. bon ci wàllu mathématique comme que mooy sama liggéey am na ñu commencé ragal parce que tamit gan bi ñëw ñu bari dañ ko bañ am na yenn problème mathématique yoo xam ne dafa difficile parce que dafay am cas yu bari da nga naan bu li amee lii ak lii mën a am mu mën na junni yu am benn bu ci nekk nga ne waaw bu fekkee ne bu njëkk bi moo am kooku tamit indi la yeneen yu bare nga xam ne nit ki xëy na sax ci dundam du ko mën a tere am na yoo xam ne dañ ko programme woon jox ko machine mu réglé ko mu commencé nag dañu gagné si boo xam ne yenn ndax na seen non machine bi li mu def gënuñu ko suñu yoon nekk ci mais nag ñu commencé di nangu
am na ci partie mathématique yoo xam ne boo demee ba ne léegi junni kaala wala 1 million kaala 1 million yi mënoo ko jël di ko traité yow mais mën nga jubal machine bi lii bu amee bu bii ba amoon kon bii la bu bii amul bii la machine bi ci ay waxtu yu gàtt day def lépp ne la kon lii la léegi ñu ngi ko tuddee démonstration assistée par l'ordinateur commencé nañ banal donc nag waxuma ci ñu ne ni même ñun sax suñu domaine mu ngi fay commencé di ñu boucler di ñu bousculer ragal naa sax nga def sa calcul ba ci wàllu jox ko machine bi ne professeur bi yow xam nga dara solo bon ci wàllu jàngale tamit dafa ci am tamit ay lu bare yu ci war a def yooyu dinaa ci ñëw voilà parce que ci wàllu jàngale fii doon naa ko te ñu ngi def lu ñu nekk développé corporate mooy ne booy joxe dara booy joxe information ñetti éléments yi moo am information fi muy jógee moom la tuddee al masdar c'est la source prof ko mën na fa nekk mooy joxe information mooy joxe tout information bi day aw ci canal al canal bi mën na nekk rek jaww ji may wax muy dem donc bruit mën na am ñu ko bruité damay wax doon ko dégg mën na nekk ci câble téléphonique yooyu yëpp canal la bu noppee war na yegg fi mu war a yegg ci koy recevoir mooy étudiants yi ak ñiy jëriñu ci xam-xam ne donc bu ñu waxee jàng ñett yi ñoo koy composé kiy joxe xam-xam bi fi muy aw ak ko koy jël ci ñett yooyu laa bëgg a xam fan moo ci place su intelligence artificielle est-ce que intelligence artificielle ci wetu enseignant bi la wala diggante enseignant bi ak étudiant bi wala ci wàllu étudiant bi waaye dañ koy trouver fu nekk léegi dañ koy trouver mën na assister enseignant bi parce que intelligence artificielle léegi mën na corriger ay devoirs yu gaaw yoo xam ne professeur bi mën na ci am weer te weer yi sax mën na cee sonn ba xëy na sax ci waroon na am 18 mu jox ko 8 parce que daa sonn du machine ku am wet mu jox la 18 parce que nit la machine yi boo ko defee yooyu yëpp fekk ko ci dina ko corriger ni mu gën a gaawee ci critères yi nga ko jox donc machine bi mën na nekk ci wetu professeur bi di ko assister li ñuy ragal nag moom mu jël ci place am machine bi mën na jàppale professeur bi ci defar cours léegi gis nga ñu bari léegi bu ñuy bind lettre da ngay jël rek machine li yaa jox ko ne lii rek lii laa bëgg wax ma naka laa koy defee mu bind la lettre bi wér léegi ñu bëgg liggéey demande ñu ci bari léegi machine intelligence artificielle lañ koy jox wax ko li ko soxla mu bindal la ko léegi te moo tax ko foofu ñu koy bindee donc ci wàllu partie prof bi intelligence artificielle mën na ko assister ci joxe devoir mën na ko assister ci corriger ay devoir noté ko mën na ko dimbale tamit ci présentation cours bi lii laa bëgg a jàngale lii laa bëgg xale jox ko machine bi loo ci xalaat mu jox la cours bu rafet loolu mën na am canal bi intelligence artificielle mën na ci jouer rôle bu rëy parce que am na ñu tuddee code correcteur d'erreur code correcteur d'erreur moo ne boo waxee wax bi aw ci jaboot bi mu yegg ci yow bruit bi da koy perturber nit bi bu lay téléphoné nga di ko dégg yenn saa yi kàddu yi doo ko dégg yenn saa yi mu répété ko bu dee Mamadou la mën na la Mamadou m comme maman nga di ko répété bu ko defee yow naan li ma dégg kat nii la demee nga corriger donc da ngay wax li ngay wax am yoo ci yokk pour kooku bu ko déggee mu mën a corriger message bi ñu ngi ko tuddee code correcteur d'erreur dañ koy jàngale si mathématique léegi ñu mu gën a bari am na ci loolu tamit yemu ci carte mooy nga am sa carte banque di ko utiliser yaa ngi wax ak machine nangam laa soxla boo ñëwee defaraan defal yaay kan nga joxe sa kof mu commencé wax ak yow nga ne nangam laa soxla mu yëkkati ko jox la mais boo koy utiliser muy bari mën na am muy xoosu buy xoosu mooy ne am na ay information yu effacé wu machine bi naka lay xamee ne am nga erreur
ñaata erreur ak naka la koy corriger erreur am ñaata la ak naka la koy corriger yéen xale ngeen ñu gën a nekk xam ne ay phono yi doon utiliser phono da nga daan gis bu rëy teg ci phono bi muy woy mais booba temps te yenn code correcteur amul intelligence artificielle amul bu demee ba màggat boo ko tegee day commencé na woo doo ci xam dara léegi bu am gisu automatique yi ngay jëlee sa compte boo étude def sa carte lu bare bu ko étude bare boo ko dugalee ma am na lu effacé dina gis ne erreur am na dina ko corriger boo fa amoon dara mu yëgal tamit ne amoo fi dara delloo intelligence artificielle mu ngi commencé dugg ci canal bi donc cette diggante ak étudiant bi bu amee loo xam ne déggoo ko y a des tableaux intelligents fan yi maa ngi gis ministre Guirassy def naa mu duggoon xam ne Chine la wala Japon ñu yóbbu ko ci benn université boo xam ne tableau yi yëpp c'est intelligent maa ngi ko gis mu ngi toog dëgg loolu baax na daal mu toog di déglu baax na koy defee donc tableau bi ci biir am na tableau bu muus la nga xam ne prof bi bu jubee sax ci wax mu corrigé ko bu jubee ci bind mu corrigé ko waxtu bu leerul mën na ko yeggale étudiants yi donc ci diggante canal bi intelligence artificielle mën na ko jouer bu bare ñaareel bi ci wetu étudiant bi mën nañu def lu ñu tuddee éducation personnalisée mooy ne man bu may jàngal moo leen di jàngal yéen damay seet li ngeen bokk yëpp waaye du ma mën a sóoraale kenn ku nekk ci yéen lan mooy jagleen yenn saa yi ma jox étudiants yi ay exercice na leen jàngale ko bu baax bu ma joxee cours bi dem ëllëg ba ma jox leen exercice ci même cours bi am na ñoo xam ne seen muusaay seen loxo la lu ñu bind takk ma am na ñoo xam ne xool la kii xool day jàpp bopp la waaye démb fan la prof bi bindoon nangam di ko nekk baax donc éducation personnalisée mooy ne intelligence artificielle dina xam kenn bu nekk yéen lan mooy lu mu jagleel bokk na ci ni mu yaroo bokk na ni mu commencé jànge bokk na tamit ni ñu ko yare tamit bi parenthèse am na benn waaye dana noonu sànq daf na def algèbre parce que algèbre yéen mën mu genre géométrie da ngay xool di bind buy na angle da ngay xool angle te algèbre angle doo ko xool ay équation rek la mën nga def algèbre te doo xool dara ma ne ko li ma yaakaar de mooy ne sama mag bu jigéen dafa am pour di moom sama kër fekk ko sama yaay mu ne sama mag ñëwee sa waa ñëwee ne ko ñëwal naa ni la sama mag bàkke pour ko ba mu ñëwee mu ne sama papa am na lu ko bind woon naka mun a fàq naa ko waaye nag waxee melokaan bi dafa gudd defal bi rek sama papa dëgg ko des yow waa ji fexe nga xool xam ndax gudd na gàtt naa ko fekkee seet na qu'est-ce que c'est que ça dañ kumpa ak may xale gis loolu ma ragal géométrie parce que géométrie nag il faut nga ne jàkk ci fi du ko xool ma ne ko xëy na nag moo tax may jéem a xalaat dama xool ba yegg ci ba résultat bi laa ko waxee bu la problème yi yàq day am tamit jeexit yooyu intelligence artificielle buñ ko joxee données yooyu yëpp la étudiant bi day waxante yow fan nga yaroo nan nga kiyee nan nga ko yooyu bu nga xamee danañ xam ne yow façon bii war a jàngal nii la war a am loolu lañ tuddee enseignement personnalisé enseignement boo xam ne lu gudd la jël mais kenn ku ci nekk ci yéen lu mu jàngal ko dëgg étudiant bi mën na ko utiliser jariñu ci intelligence artificielle pour topp sa xarit yow nii ngay déggee cours bi la jox démb nii naa la koy expliqué nii nga ko war a xam yooyu dafa am solo suuraale koy maa ngi doon professeur bi léegi ma ko ci wax benn ba ne ko yenn saa yi communiquer sax dara ci mbooloo mën nga ci am résultat boo xam ne soxla woo ko woon parce que ni ngeen déggee lu benn ma doon xam na ko 2002 la woon suñu équipe nationale ci football ba mu am ay ndam benn chef de village ñoom fédération bi dama ko bëggee xale yi ñëw siyaare suñu parce que waa dëkk bi da ngeen ko gis président bi na ko waaw ñu toog ba bés ba jot président bi ne ko dinañ ñëw
village bi yëpp toog di xaar équipe nationale ñu ñëw ba ci yoon Degene président association bi woo chef de village ba nekk ñu ngi yegg si de mu daal di gëstu mbokk yi mu ne ko gaynde yaa ngi ñëw ñu daw ko fa et pourtant di équipe nationale la ci namoon yooyu yëpp ci njàngale day ñu lan la ñu amoon dafa bëggoon ñu gàttandu équipe ba lu ko ci fekk ñu doon bàyyi ko ci équipe ba contraire la ñu bokk na nag sunu jàmbaar yaa ngi ñëw sunu doom yaa ngi ñëw donc am na ay notion yoo xam ne ni nga koy présenté day amee ku jóge woon Dakar wala fii dem fa doo daw da nga xam ne waaye nag ñu nekk ci àll ba xam ne fii kay ne lu foofu lañ ko war a wax donc yu mel noonu ma def ko ci gàttal mooy ne ay machine yu intelligente bu dee étudier nga jox ko say données yëpp mën na lee dimbale ci kàddu bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaan ak yow ba xam-xam ji dugg la doo ko daw nga ñeneen ko gàttal ko alors yooyu nag moo amee donc li am léegi mooy ne ñun lan moo war a wax nekk léegi ci ñett yi ma war a wax fan la ci intelligence artificielle dugg na ci prof mën na ko dimbali nekk na ci canal bi mën na corriger ay erreur même waxin bu kii sax bu ko waxee étudiant bi ci wetam mën na ko indil éducation personnalisée boo xam ne yow la jagoo mën na la wax sax pour def exercice nag yu bare mën na la wax nelawal waxtu sàngam ak sàngam muy yow ak machine bi c'est personnalisé canal bi mën na ko organiser carte bi baaxul xale bi ñu ko déggee nii prof bi mën na ko dimbale parce que boo ko dimbalee du corriger ay exercice xam ne mënoon na ci am ñetti fan wala une semaine mu defal une seconde temps boobu muy gagné mën na ko concentrer ci leneen te waxtaan ak xale yi gën a dëgëral njàngaleem lee mu bàyyi formation bi donc yii yëpp ay possibilité yoo xam ne am na wax ma nag naka lañ koy defee waaye dama ne ay possibilité la léegi balaa may jeexal toujours ma wax ci li ma wax ne moom lay jàng ba ma nekkee xale yi ba war di ndaw di jàng ci benn école arabe daal alors ba ma nekkee ci daara bi comme problème bi am nii moo fa amoon mais dinaa la ñan ñoo ko amoon dañu jàngal ne dafa ay jëlaat yu nekkoon di dund ci benn bopp ñu nekk fa am dëkkandoo boo xam ne muus la muus bi nag dina lay dëkkee dina lay añe dina lay rek te seen dëkkandoo la dina ko dajaloo na dañuy seet nag ban fexe lañu war a jël ci muus bi nu dajaloo comme ni ñu dajaloo ni ñoom ñëpp ñu wax ka ci gën a xare ba ñu wax ne mën a lépp tënk naa ko li mu ci jëlee mooy muus bi mënul ñu ko dara moo ñu ko waaye li ñu mën a def dara mooy wekk jóolóoli ci loosam nga xam ne buy dugg jóolóoli bi kii ñu dugg suñuy pax booy dem ba déggatuñu ko ñu génn ñu tàggu benn ci dinax yi ne am na lu ma ci ko yor ñu ne ko dootoo waxati parce que dëkk nañu def mu ne waaye baa leen ma yokk ci ñu ne ko dëkk nañu def ka xare mu bare ma ko wax mu ne man kat dama gis ne ñu ngi bëgg laal yi d'accord te waxuñu ci ñun kan mooy wékk jóolóoli boobu waaw loolu moom mooy mise en œuvre ak idée boo amee xalaat rafet na li gën a jafe naka ngay fexee ba amal ko waaye yoon bi ñu ko amee foofu lañ jógee noonu a tas nekk toogal parce que lii mooy question bi c'est la mise en œuvre alors li ma bëgg wax mooy ne wax naa lépp ci enseignement wax yëpp te bu ñu fa jógee yenn expérience yi États-Unis ñu ko defee yii France lañu ko defee yoon la ñu boot ñu def ko ñu dara ma dajale leen fii wax leen ko mu ngi mel ne dafa ne rek dañuy wékk jóolóole bi te waxuma la naka lañ koy wékkee bu koy wékk boo ko balaa ma sama conclusion may jël kaawu Sénégal bu ñu ko doon jël naka lañ ko war a defee bon yooyu sax bañ ko jàpp benn xiraa am sawar a lool dafa naa yéen seen jamono ci surtout leen loolu dañ ko daan def ci daara yi
titre bi mooy man yu àlliqul jaras loolu ko titre li ma ko jàng xam ne bu ko toogal bu ko waxee rek ni ma jëli waaye xam naa livre boobu xamal def parce que diggante bi pédagogie changé na ba yeneen livre yu bees dugg alors kuy analyser doone mënut a am dama koy bàyyi déet da ngay gisee ne jaras bi waa ji wax toujours au terrain buy wax mën nga génn xool tamit luñ ci nam bu ko gisee géej jooloole dégg ko système d'alerte ala ni insa mooy loolu dina la yëgal mënoon na nekk 1 milliard jooloole ñu sapp ko seen dëkkuwaay yëpp ba nga xam ne muusu bu ñëwee du ci mën a moytu benn tànkam du ci mën a moytu benn ñu yëngu da lay fexe nga yëngu boo ko gisee jooloole boo ne loolu dafa cher kenn ki daal waaye benn doy na bu dee benn dana il faut nga wér ko ci baatam dafay wax ko parce que boo ko bàyyi mu aw fere bu dee jubli la boobu def ko ci place mais boo demee di ko wàññi bu ko déggee benn nag nga ko bokk mën na nekk tamit ñu xam muus bi bu fuddoo diggante bi ñaata kii la bu rasoo ñaata la calculé ba nga xam ne ñu ne au lieu de 1 milliard ñeenti téeméeri jóoru di doy loolu suñu terme mathématique loolu ñu tuddee algorithme mooy yoon bi ngay aw ba am li nga soxla mën na am fukki yoon yëpp ñu benn loolu ñu tuddee complexité yoon bu nekk dafa am ay jafe-jafe ba ca gën a yomb toujours moom la ñu jël kalimatu algorithme nag ma xaw bi bu ni ki nga ñu ko génnee c'est la xawaas bi ñu leen la fakir la mufassir la équation algébrique yi ñu jëkk defal ni second degré yooyu moo ko jëkk def mais dafa la daan wax ban yoon ngay aw ba yegg ca ñu tuddee ko tariqatu xawaaris bi Europe ba arabe yi tuddee anglais ñu commencé institut mathématique au lieu ñu ne méthode ak xawaaris ñu mujjee nag yàqatu fi ne algorithme donc algorithme mooy tariqatu ak xawaaris bi lépp loo am boo ko waxee ba noppi da nga naan la wax ñu naka la ñuy def ba yàgg ca mooy bi naka la ñuy def ne Sénégal bi duggee naka lay def ba yàgg parce que nag Sénégal du France Sénégal dama la jël Europe bu mën a ak pays Europe yëpp Sénégal du Amérique Sénégal du Mali même bu ñu bokkee continent boo ne Sénégal du Côte d'Arif doo ko jaawale beneen dëkk parce que Sénégal la une géographie Sénégal benn nom Sénégal mooy Sénégal du sumo bi population yi fi nekk wala nangam am beneen dëkk bu mel ne moom noonu ci loolu Sénégal la di taarixi suñu histoire ñun ñoo ko moom Sénégal mooy Sénégal ci culture am naka la ñuy xamante naka la ñuy gisee nii donc bu nga ne Sénégal yooyu yëpp nga war a sóoraale donc intelligence artificielle bu muy dugg fii yii yëpp dañu ko war a jël en compte du yàq suñu taarix du yàq suñu culture bu ko yokku du yàq ni ñuy gisee àddina du yàq suñuy moral mais boo ko jël ni ko américain yi gisee indi ko fi wala chinois yi indi machine boo xam ne day béy nga dem def ay indi wax alors que ne machine boobu suuf si neige lay béy te Sénégal mu neige donc bu ñu koy jël faral xam naka dañ koy gàttandu wax gànga ba ko xam ne nag mu ngi ñëw te bu ñëwee day toog mënoo ci dara donc bu ko jëm a daw mais yow yaa mën a faral ba xam ne bu ñëwee dañ ko dalal ba mu mën a yem fi mu yem te loolu nag nit yàgg na ko def ñay am na nit ñoo xam ne dañ koy wax te moo leen ëpp doole fas dañ koy wax moo ñu ëpp doole foofu waaye ñun dañu faral ko tàggat ko machine bi tamit noonu lañ fexe naka la koy tàggatee ba nga xam ne nag du ñu yàqal dara te dañuy def moom te gis bu rafet bu dee taxaw Sénégal yëngu ci jëf ci jëlagum mu nga ji yooyu sax dama ci sore mën naa koy wax ni ci wàllu jàngale mën na jàppale professeur comme ni mu ko waxee
tànnal ko ay devoir mën na ko def même bu ñu ko joxee données étudiants yëpp kii fii la dëkk seen parents ni la demee nangam ak nangam mën na ko dajale ba na prof bi boo bëggee def cours boo xam ne xale yëpp dañ ci tolloo te kenn du ci gaañu parce que day jël li ngeen bokk yëpp li nga tàqale mu baax jàngale ko nii la nga tàqale nag yow bu ñëwee ci yow ne ko man kat ne nga man nangam laa fii laa yore sama parents ni fi lii jot mu koy jàng nangam ak nangam noo gisee damay defee mu defal la éducation personnalisée mën nañ ko utiliser tamit mu nekk diggante prof bi ak étudiants yi comme ci wàllu tableau bi comme ni ma leen ko waxee wàllu image yu ñuy joxe moom mën na tànn exemple bu gën a rafet comme que am na données étudiants yëpp mën na la lii bu ko waxee nii comme ni ma la waxoon ci équipe nationale wane gay dayaa nga ñoo am na ñoo xam ne li ñu génn loolu mën na ko ci dimbale ñaareel bi loolu nag bu buy am defuma ko te yaakaar lu bare def ko il faut que mu am ci jàngalekat yi ak ñi université ñoo xam ne dañuy taxasus ci benn bi ci nekk moo wax taxasus bu baax a baax a baax ci naka Sénégal di xalaatee ak selon les corps selon yàlla bu amul dañuy copier loo xam ne naka Sénégal yi boo xam ne jot ko wala xat na ci moom te nag waroo ko naka yëre ci ëkk te bu taxaw Sénégal yi leen jot manqué nañu ay nit ñoo xam ne am nañu volonté pour def liggéey yu mel noonu Europe dafay xam ñoo xam ne lii rek mooy seen liggéey lu ñu sox sax daal ñun nekk dina noonu il faut que sox daal parce que xaalis da ngay nekk amaguñu ay chercheurs ci loolu wax dëgg rek la amaguñu ko dañuy gëstu ci vraiment wax ma daal Sénégal yegg ci mais kii turu Sénégal ni mu war ak fa seen gox yi doon yooyu il faut war naa de encore boo ci sax encore pour mën a ànd amaguñu ko donc ñu ngi def suñu ndànk ñaareel bi ordinateur yi yenn saa yi def la cours ci làkk yëpp te nit ki la c'est important c'est très important parce que loolu day fexe xam-xam bi mu bañ a nekk xam-xam boo xam ne benn làkk dañ ne mën a jàng ko xam ko mën nga amee xam-xam bi ci làkk bi nga xam ci loolu war na tamit ñu jóg ci suñu làkk yi am na ñoo toogal ñu wax leen ko làkk ñaari présentation moo am jotaal am na ministre de l'éducation ñu ko am na ñaari weer ñaari affaire moo am suñu làkk yi ci biir toujours war ñu présentation man ko xam naa boo nee Sankharé bu nekkee xam ne Sankharé du wax dafa la Sankharé sama yaay moom baax la waaye li ma dégg ci wax dégg ko ci pël dégg ko ci baax lu tax parce que dama koy jàng wala di xam langue d'école luga di facilité parce que dama koy jàng ci wolof bi la aw jàng arab ci bopp parce que bu ma koy waxee dafay tekki ci wolof sama sëriñ ci laa xam ne moo xam ci arab ci laa dem ba ak ibnu Malik ci laa jàngi sax ibnu Abi mënul ñu doon wax lu ko arabiyya ci loolu laa ko xam muy dëj lu rëy subara sitti sama xam ak yeneen yu ko yooyu li nga koy jàngal ci wolof lépp pour ñu gàncax dañ ko xam te moo tax nag seen ay fukk ak ay yooyu waaye taxaw sama kanam ci jamono bi sax wàññeeku na ne maa la gën a dégg wala maa la nga ne parce que wax naa seetlu ko ci wàllu la ci génne de parce que dafa ko jàng pour yegg ci xam-xam bokkul nag nga jàng langue def boo dugal huwiya langue d'identité damay jàng wala parce que wolof la boo ko defee rek dañuy yàqal langue lu bare bare parce que fii séeréer nag dama ko jàng man tamit comme que dama koy jàng pour wane ne fii lii laa bokk damay jàng fii séeréer donc nañuy présenté sur langue yi comme langue d'école bu ko defee nag da ngay taw nag benn langue ba comme étudiant affaire ñoo ko xam-xam yu bare ba nga xam lu waaye mën a jàng rek aw ci làkk bi waaye fekkee da nga koy jàng ngir moom te lépp dina jare di ci dugg ñu bare ñaareel bi bind grammaire la ko dictionnaire sunu làkk bi ba léegi ñu ngi ci làkk boo waxee ñu ne àdduna li baaxul Masamba dina kenn ko waxee noonu Masamba maa dem ba nag yi bu ñu mën a ci lu baax
marja'ul mooy muntir bi baat bi est-ce que baatu arab la damay daal seet lisaanu arab wala ma seet benn ci muntir bu ma ko fekkee ne baatu arab bu ma ko fekkee baatu arab te mënul fexe nag wala maa ngi bokk ci xeetu nanga ba dugal sama bopp ne baatu arab donc benn marja'ul Quran il faut ñu góorgóorlu bind suñu grammaire langue parce que nag langue consensus la nit ñi ñoo def am noonu ne lii lañ ko déggee demal lii lay déggee waaye man bu ma amee ni ma déggee demal ki am na ko def il faut ñu am benn marché nañu bind fixé na raisonnement bi bu ñu ko jógee nañu bind grammaire bi pour xam xawaay yi ñu am pour mën ko wax arab boo ko jëlee ñaari école yu gën a rëy ci grammaire ba arab ñu ko jiite muy si booy bi ak gasaay bi kenn ku ci naan kenn et pourtant ba tey jii ba ci foofu noonu toll boo indee grammaire arab yaa ngi ci école Kuufa wala yaa ngi ci école Basra ñaar yëpp ñu ko jiite tey dafa ci jamono yooyu ñu ngi ci siiw duñu arab parce que langue arabe dañu ko defoon langue d'école ñoom ñu jël seen xarala yëpp ko ci biir ñoo ko jàngale ci falsafa ilmu kalam ci la ñëwee ñu bari ñu ñëwee mu nekk langue bu ubbeeku nekk langue xam-xam boo nekkee gëstu bi nekk aw xam-xam parce que dañu fekk xam-xam yi mën nañu fekk xam-xam yi donc bu fekkee tamit sunu laaj yi ñu ñëw lu bari ñu noonu yooyu def naa ne ay jéego la ñu war a def pour intelligence artificielle mun ñu amal njëriñ parce que boo ne la sunu sàngam dégg ko tukulóor laa wala wolof laa xaaral mu wax ma ko sama laa te làkk ba jógewuñ ci ne lii di leen teg day jaxase xale donc lu pratique lay wax balaa ñu nekk jóoral ba ñuy wér balaa ñu ne ma sànq dafa wér ko sa bopp donc yii jéego la ne war nañ ci taxaw pour intelligence buy ñëw fekk yi ñu taxaw ko defal ko suñu bopp bon am na ñuy tamit dafa laaj investissement benn bi tamit nit damay ñëw tamit investissement état ba muy joxe xaalis yii nag kenn ko wax ci benn il faut nga jël xaalis bu bëgg donc li mu war a jox ku doon foofu lay def ragal li ñu ci ragal tey li ñu ci ragal dañu nekk ci jamono bu jaxasoo yow intelligence artificielle pour mu mën a jox ma ay conseil defal dañu koy jox samay données personnelles te duñ wax suñu dara nii la tudd nii la sant parents yi doon nañu liggéey wala liggéeyuñu yaa ngi dégg kii nag mos na sax tey di jàngi amul dara mu sàcc mburu yooyu yëpp daf ko soxla pour xam yaay kan yooyu war na nekk ci mbedd li ñuy ragal mooy nga jël pour intelligence artificielle dimbale la waroo ko nëbb dara sunu mbokk bambara yi dañ wax naan néew buy laata bi koy sànq benn laata koy sobel boo xamante ne mën la dimbale te nga nëbb ko dara lan ko jox la lay wax donc lépp li nga am lépp li lay daal da nga ko war a wax ak tuuti yi nga def da nga ko war a wax mais loolu dafa yem sa diggante ak moom war nañu ko fekk bés na ci mbedd mi te ne nañ ko avec ko xaw a jaxasoo alors yooyu bokk na ci ay gàllankoor yooyu dafa war a mu yàq la foofu la daara yi am nañ rôle bu rëy rôle bu rëy doon naa ko wax sànq mais Assane bi mos naa benn ministre dina ko def suura mag na dem ba 80 ans mu bind Assane bi ko dama nga may ma dem retraite liggéeyal naa ko sonn naa Assane bi bàyyi ba Idou Arche toog jël lekk waajal ñu ko mu ne ko waaye benn suuda day retraite daal ci yow dama la ko jox parce que retraite ku mel ni yow mooy mu jógee àddina te yàlla yéex boo sonnee noppalu juróom-ñeenti at yaa xam waaye sa bopp nga defee ko def parce que yaa c'est le seul ministre de xam bu année bi jeex budget bi ma la jox muy 15 ba ci ñaar téeméeri milliards ci yow dañ ma koy delloo yow ak jiw am na mu ni moom seen ba ma gëstoo xam naa li tax da ngeen jàng ci mécanisme ak daal di machine da ngeen teel a xam luy àggal teel a xam luy safara teel a xam luy tooy teel a xam ne doo rëcc mukk boo nekkee fii ñu àgg la fële moo tax ngeen bëgg a delloo boo xoolee boo xam ne dafa naan liggéey laa yaa ngi nekk lu
sax loo def mu wax ma la nag loo xam ne intelligence ak moo war a jaar ko dugal yaa baax na moral baax na waajur diine li muy indi école bu indi loolu teel loolu dañuy nekk xale xam ko foo toll mu topp la moo tax ngay ragal donc pour ko dugal pour ñun suñu société côté daara bi war nañ cee taxaw dafa am góor ci noonu ci bu baax yooyu wax ko ko kii ma sax sama doom yenn saa yi dama jël si doom ne tële ni maa ngi laa naa sa bu ma ñëw du gaa fëgg mu ne daal ne ma ah maa ngi leen di génn ko yi ma la nekkoon maa ngi ko dama koy laaj mosul ak bu ci nekk sama bopp kër mu fëgg kooku ko tey problème yu yàlla sama benn boobu daal am naa moom yàgg ñu dugg daal si ñu génn xale bi xam naa ay kaa wala mu génn ko xam yoral ay lépp ñu def ko taxi bi daal ñu ko ah nga baax na jàmm waaye dafa jàpp gën a lii day mag gën a dégg yaa dafa baax parce que dañuy toog boo xoolee mag sax waasi lay doon doo def loo neex pour intelligence artificielle dafa ci am doole su dul loolu li ñu ko mën a utiliser pour mu defar mu ko mën a utiliser pour mu yàq ñu wax ci bàyyi xel surtout na société bi commencé ko wane donc lu def ci n'importe quoi nañ koy waajal lan la ñu bëgg mu defar lan la ñu xam ne pour dugal ci yoonam naka la ñu bëgg dañuy jàngale mu gën a yegsi mu gën a dugg ci boppam yii yëpp war nañu ko sóoraale donc boobu loolu na dama koy gàttal parce que maa ngi tuddee seen bi mën a xamal seen bopp balaa ñuy jeexal nag maa ngi sant ñi nga xam ne dama ko organisé waa am sa bi di leen sant nag bu baax damay ñëw sama mbokk bi wax ma ko mën na ma seen ma mën a ko jël wax naa ko tey mën a ko kilifa du tuuti sama doom sax bu dem ma mbaa ko def naan dëgg lan la may boole waaye bu fi nekkoon ministre bi mën a ko déet ministre nag ministre laa toog ci maay ñu fekk la vraiment dafa wax wax bu rafet sëñ maa moom nag dama ne mënu maa woo jotuma ko wuy nee naa ko lii ma ñoo def ko tey mu may laaj ndax sonn ci yoon bi waaye man li may laajte est-ce que coono ma coono fay na lii amul njëkk liggéey yu mel ni nga xam ne nit ku nekk sax na dugal ci loxoom bu ëllëgee ñu ne ah ba muy taxaw te dugal na ci loxoom kooku taarix la amul njëkk wax man njëkk sax am ko daa amul sax wexal parce que suñu mag yi doon def dañu lay jox amul njëkk moo tax day naan wexal ni rek benn ngàpp bu doy na waaw fii nag dafa gis ne du ma jël rek tuuti na ci donc maa ngi koy sant bu baax di sant tamit waa tamit am ko kii daay dafa am sa parce que nag liggéey bi muy liggéeyu gàttandu te nag lii dafa baaxoon maa koy wax sama xarit bi ci yoon bi dama ko xaaj moom ne sëriñ ma moo dafa sumb bi waaye lépp loo sumb nag day ko waajal surtout nag mustaqbal am na yu bëri xam ne day tudd rek taxaw parce que bañ koy teg waajal ne am na loo xam ne ñu ko fi teg muy xoolal li war a ñëw suba bu ko defee mën nañoo farlu rek ci idaara bi mais xaw moon na teg na fii lu mel ni daari dafa am saari biir parce que lii ngeen wax nii mooy li nar a ñëw ci suba te boo leen noppee da ngeen ko teg ci loxoom loolu mooy doxal liggéey waaw donc organisation bu rafet nii dëgg maa ngi sant yéen tamit parce que leçon tamit pour man parce que yenn saa yi ñoom dafa laaj nangam nañu ko defee nangam ñu defee yenn saa yi ma toog leen dañuy foog yëpp sama xalaat la yu ci bari nag yu mel nii la rek du jàppatoon nit ñu mel nii ay jël yu baax seen xalaat yenn saa yi ñu laaj ma fenn ma ne ah lii de nii lañ ko doxalee te dox na di leen ñaanal yàlla tamit seen liggéey bi dox waaw kër gi tam nag li ma leen di wax mooy comme ni nga ko def léegi bëgg naa ziar bi incha allah comme ni ko sëriñ bi waxee mu nekk ziar boo xam ne sa kakaaw wala ak mu béy la rek moo koy nekk ni mu seet rek dafa lay def tëdd naa te nekk xaw ma ne pour bu jur ak mën naa am def rek mën na gis àll ak mën naa gis ziara béy la ci wala kakaaw wala donc di leen ñaan di def ak jàmm voilà gàtt na nag ne na ci bi moo tax waaw ñi fi toog da ngay dund ñu xam waaw fii nag puisque bi dund la ñu xam donc li ma ci bëggoon wax rek xam ni taalim xam ni sa kaw gis na yi expérience yi ñu def ay rapport génn ci ma teg ko seen xaram
waaye nag yëre jàmbur la Sénégal nañu ko dal son pour ñëw ci Sénégal naka lañ ko war a defee li ma ci jot a xalaat moom laa leen wax bon bi desoon nag mu ñëw sama bopp parce que dama dem ci bu ma ko xoolee mu bind de mooy bañ a indi ay différence parce que intelligence artificielle dafa laa fekk may yu bari de boo ko dugalee ci école dina laaj ay informatique yoo war a jël dina laaj ay technologie yoo war a teg dina laaj nga former enseignant yi ñu mën a làkku machine bi di dégg tamit di mu wax xale yi koy utiliser war na leen jàngal naka lañ koy utiliser jumtukaay bi war na koy rek def seeni kër boo ko mën a defal ñëpp wala lu ëpp ci ñëpp dañu doon di UNESCO di xeex ci njàngale foo nag mu rëy bañ a am dañ ko daal di parce que fa mu am surtout waaye ñu am pour yegg ci yenn xam-xam yi te boo ko xoolee mu nekk 2% boo ko doon def ci Sénégal boo jëlee école yëpp ñu war a dugal ci intelligence artificielle état bi génne xaalis bi dugal bu ko defee ci ñaari école yi la pare bu ko defee noonu la def dañu gën a mel ñeneen ñi ay boobu bu amee ñoom ñoo ëpp sens bu baax te bu ñu nekkee yëpp la ci ñoom di jox ordinateur na ko indi ñu épreuve bu baax wala corriger ko da xam ne intelligence artificielle nga xam ñeneen lu ñu am donc loolu yëpp ay état yoo xam ne nañ ko bàyyi xel balaa muy amee toujours mooy ne dafa ko dal du lu ko daf ko dal du problème daf ko indaale bàyyi ma ci xel jël ko dugal ko ba dem xanaa mënoo jigéen dañu dina jëye yi ñetti école ko am yeneen ñi amuñu ko fukki école parce que topp nga nag ñi nga xam ne ñoo koy defar dañu nekk sa nopp bi nekk ci nopp suñu état yi nopp bi way intelligence artificielle xale yëpp jël ko moom boo ciy dugg doo ko tey boo ko préparé musiba la lay indi waaw loolu nag du may jàngale parce que dama jàngale lycée moom lycée boobu daa maa ngi def suma tubaab aussi que am jabar pour suba surtout nag pour suba dañu ko dagg te dañu ko daggee ambassadeur dafa nekkoon xërëm ak bég ci man mu bind ministère de l'éducation nationale daal ne am na ku fi nekk de arabisant la pour éducatif am na maîtrise ci mathématique dama bëgg daal vraiment ngeen dimbali ko jox ko bourse troisième cycle pour mu def doctorat ñu dagg ko ñun ñu ngi soxla mathématique di ko wër daaw jéeg école ma amul benn mathématique ñu am mathématicien mu nekk ci àll indi leen ko ñu ma gën a gaawee ñaareel ko bureau de bourse dañ ma defaloon ne maa ngi ci sana saniya ñu ko leen ci charia bu ñu bàyyi woon ma ba ko ñu sama bourse kay ñoom ñu ko def maa ngi deuxième année xamul sama maa ngi ci maîtrise pour wax ni négligé woon rek mbirum arabisant ci ñoom maa ngi deuxième année ku leen ci charia képp ñu dagg ko alors nag ma génn ci nag dama ci liggéey pour mën a yore sama njaboot dem ministère bi benn ñu ne kaay loo xam ne mën a ko defal loo xam nga ma ko mathématicien la mu ne ma fekk ma délégation ci Maroc moo gis ne fii lii am inspection générale ma dem mu toog ñeenti nit nekk toog mu wax ak ñoom ba ci arrêté waxal na man la mu ne ma bu ma la yóbbee benn école nga jàng di nga dem te léegi ma ne ko dina tax dafay jóge sama kër dama du ma yàq mu ne waaw mais pour dëkk moo xam mu ne may toll ci diggante ba la ne demal nga gis leen nga dem ma dem ci école ëllëg sa sama benn xaritu naar ñëw ne ma man dañ maa affecté xam nga fan ci Casablanca parce que yóbbu mu fan dem parce que ma demee sama njàng day daal yàqu boo demee ba am benn doom ñaari doom 10 te li mu fa toogoon nga def préparé sama doctorat te mu sore dëkk yi am université dootoo demati maa ngi wax yàlla dafa yóbbu ma école bi sama diggante kër la ak sama université waa ji ne ma yow kuñ la yóbbu ma ne ko lii soo waxee yaa mun na ma laaj ko noo def lu dugal la comme Mariama Ba noo def lu dugal la kooku luñ fa ko ne ma ne ko waa ji dafa yàkkam ko rek dafa nekk na xaritam dañ xam na ñu yàkkam ci li nga ki ngeen takk ko lu am njëriñ la xam naa moom mu yóbbu ma ko mu ne ma kenn ki dafa am yaram ma ne ko waaw kenn ki dafa gudd ni te naa nga ami sikki maanaam mu ne ma ñooñu ay conseil lañu ba mu lay wax ne demal mu ngi waxante ñoom ci bët ñoo naan ko kii mën na fa dem wala mënu fa dem mu ne ma xam nga kat li sa wax yaa li say xaar yu fi gën a suuf li sa excellence nga yor ak boo xam ne
mën nga ànd ak ñoom foog nga ne dañuy bàyyi seen doom yi jigéen ñi di ànd ak seen ñu am jàngalekat koo xam ne moroom mu mën a ànd ak ñoom la nga xam ne di ko mënu tam lan la wax laaj nga am nga débat mën a ko déet li ma ci tey daal nee ma est-ce que bu mën a woon nga dem léegi jàngale duñ ko mën a ko def mën a ko tax mën a ko ba muy génne de dama sama jabar du ma yàq mën a ma ko élément ba donc li may bëgg wax mooy ñun ci suñu lycée yi booy dégg daa am na professeur bi nag mais parce que professeur bi defaluñu ko entretien boole ko ay psychologue yoo xam ne bu ñu xoolee ci kanamam danañ xam kii lii la mel wala melu ni marax loolu mën a faam bu amee dafa leen a bett wala dafa dab waaja waaye boo ko indiwaale ba ma ko indiwaale mu fal ma dafa yóbbu mu feneen donc yii dañ ci war a góorgóorlu lii nag la mu def la ci école ku ñu yóbbu la xëy na benn nit wala ñaari di nga yàq bii buñ ko sàgganee dëkk la gën a yàq baax na il faut ñu jël ko buy dugg tamit nañu fàggu seet li nga xam ne bëgguñu mu laal ko li mu bëgg laal ñu jël Moussa yam fi yóbbu ko ci kaw maa ngi sant yéen jël Wow.
li joxe ay wante boo muy def mooy li ñu koy jox foofu naa war na jël loolu Sénégal ay yëpp mooy ñu war a jàpp dañuy laaj dañoo war a joxe misaal wax na ko ci sunu laaj yi boo ko jox dara laaj sunu laaj yi ñoom ñaar wax waaye bu ma la ci sunu jaar ci sunu histoire dum na ci misaal man ngay wax ci am na ginnaaw ñëpp ñu dugal te nit ñu bari dara dugal loo xam ne leerul dafa faral day nit ñu bari dara dugal loo xam ne leer kon nag ñu dugal ko foofu bu fekkee loolu bu ñëwoon daal loolu xaw a te am na loolu fi ñu toogee ji ku nekk ñu ne mën na koo seetal boppam mënoon naa jaar ci yoon wala jaar bi la wala ci daal la koy dox mën na jaar waaye sosu ko machine bi sosu ko loolu lañ ko jox moo tax kon nun Sénégal war na noo dugal wàllu yëpp bu bëgg dimbali ko ak intelligence bu ko laajee ndax bu ko def lu lay jéem a jéem te bu ko laaj kon daal di laaj ñu xam ne maa ngi leen di wala waaye dinañ suñu yëngu la ñuy def mooy toom loolu def kon noonu la fexe loolu yàgg boobu moom lu jox ko loolu wala suñu biir dañu war a baax loolu rek daal dinaa ko di gën doon leer ba maa ngi gën a sant